mënatuma jékki te nekku may jooy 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 sama sëriñ ba sëriñ Saaliw Mbàkke te at na yàgg maa jooy sëriñ Saaliw Mbàkke waaju ko gisoon gisoo xol mu gis la ko ma te gisin du tax mu doy la sëriñ Saaliw Mbàkke gaa yu ko ñamaan mu ñam leen kuñ mën tee ñamit du tax mu saf leen sëriñ Saaliw Mbàkke gaa yu ko amoon taxawle ko moo tee ñu dem ba di jooy fekk ko sëriñ Saaliw Mbàkke waa këram yi nekkoon njaareem seen xol dootu gis lu rëy ba jar jooy sëriñ Saaliw Mbàkke waa këram yi nekkoon njaareem seen xol dootu gis lu rëy ba jar jooy lillah dogal degaana bur yàlla mooy nguur nguuram nga muy nguur waxam ja moo wóor dogal degaana kuy daanu daan kuy jooru joor kuy jooy xaajul jooy dëgg janaa kuy tagga baay saal ñu meesu koo jaal kuy tagga baay saal ñu meesu koo jaal ku foo xori jaal ci dun bi dem naa duy jëntu duy nax te ma ne su koo wax maa dégg ñuy wax Cheikh Saliou Mbacké dem na dem de bu doon jaas kon Madina am saas waaye dem du jaas yoneen ba dem na Sëriñ Saliou Mbacké ëttam ba day jooy xayam nga day jooy ku nit ku baax jooy ku yiw ko dem na Sëriñ Saliou Mbacké lim da ci lislaam jommal na saam moo ñu maam daam Cheikh Saliou Mbacké dem na xayam nga mooy jooy am këram nga mooy jooy am jumaa jaay jooy kii ñëpp a koy jooy Sëriñ Saliou Mbacké donga yaay jooy am njurul mooy jooy am kurus gaay jooy kii ñëpp a koy jooy Sëriñ Saliou Mbacké Sëriñ Saliou Mbacké kaamil ko mooy jooy am kurus gaay jooy am Tuubaa ñooy jooy kii ñëpp a koy jooy taxawlu naa yàlla na Sëriñ Tuubaa na defar suñuy mbir baat na baana mu balaa bi Musa ànd Sëriñ Tuubaa te tàggu Musa yal nañu sëriñ bi boole dimbali te defal na tawfeex te tasal na ngërëmu sëriñ bi barke alxuraan ak xasaayid yi maa ngi nuyu ñëpp te di leen siyaare bu baax di ñaan suñu borom ngir jëmmi sëriñ Saliou Mbacké mi nga xam ne moo tax ñu doon jàng wolofal bi doon fàttaliku bisam bu tiis booba nga xam ne Touba yëpp jooy nañ waaye ndongo yëpp jooy nañu teg ci muy bisu le 28 ñaan suñu borom tax suñu si barkeem barke alxuraan